أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي على فسوى والذي قدر فعطى والذي أعرج مرها وجعل غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Lambaye Info TV di leen ziare bu baax a baax di rafetlu seen ñëwaay fii ci conférence annuelle bi ñuy def fii ci Niakhab chaque année muy école boo xam ne wax dëgg yàlla bu am solo la ci histoire Al Azhar parce que buñ rappelé ci ginnaaw rek ay jamono ci ginnaaw ba fi Cheikh Mouhamadou Mourtada nekkee dafa fekk kilifa yi fi nekkoon ñu bindoon ko benn lettre. buñ ko bindee lettre boobu nag fekk na avant mu koy exécuter di ci joxe ndigal ñu di ko taxawal fekk moom mu génnoon àdduna mu bàyyi ko ci doomam sëñ Mamor Mbacke mi nga xam ne tey moom mooy jiite mboolem daara yëpp ci teg ko ci loxol sëñ Salim Mbacke Mourtada muy liggéeyam bi nga xam ne moom mooy xeeru njëkk a teg ci école yi fii ci institut Al Azhar bu Niakhab mooy institut Al Azhar Munawwirus Sudur annexe de Niakhab boobu ba léegi tamit ñi fi jaar ñëpp wax dëgg yàlla ay nit jaar nañ fi ñoo xam ne ñii ñi ngi am ay master ñii ñi ngi am licence ñii sax ñi ngi continuer seen jàng di yóotu doctorat ba tey jii ñu taxawal xale yi fii di leen neexal di leen def remise diplôme yoo xam ne wax dëgg yàlla yu am solo la muy ñi nga xam ne ñoo ko fi amee woon daaw ak ñi nga xam ne tey résultats yi nga xam ne am nañ ko ren jii ci jot a génn moom mooy yi nga xam ne ñoo doon def troisième te nu am ko 100% ak ay mention yoo xam ne am na ci ñu ngi leen ci loolu nga xam ne liggéey la bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla équipe pédagogie bi fi nekk lépp ci ci njiitul directeur Assane Gueye ak mbooleem jàngalekat yi mu àndal yëpp ak ki nga xam ne moom mooy responsable dëkk bi ci jëm ci école bi mooy Baye Dame Badiane mu teg ko ci loxol doomam bu ñuy wax Mourtada Badiane muy Badiane Touba. loolu mooy liggéey bi nga xam ne ci résumé daal wax dëgg yàlla école bi lu am solo la boo fa demee tamit muy école boo xam ne bu mucc ayib la ci ay tabax ci ay lépp ñu def fa ay nombre de salles de classe am bureau am lépp wax dëgg yàlla lépp nag waa dëkk bi ñoom ñoo koy taxawee di def seen i dërëm seen i ñaar dërëm ba tey mu toll fii ñin fi nekk yónnee tamit ñuy jàngale di ci sant directeur Fallou Sarr ak Ousmane Sarr mi nga xam ne moom moo nekk fële ca centre ba ñu yónnee fi ay jàngale yoo xam ne ñu am niveau lan mooy dynamique bi boobu ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi koy yëkkati ca teguñu ko ci suuf loolu daal mooy li nga xam ne ci résumé wax dëgg yàlla école bi boobu ba léegi mi ngi koy liggéey ay dizaine d'années yoo xam ne chaque année ñi ngi am résultat parce que gone yi ñu doon wax fii sànq bi ñuy def seen entrée en sixième noonu lañ ko defee xëy na am na ñaar ñoo xam ne bàyyi nañ ci dem continuer yeneen activité waaye ñi nga xam ne ñoo ci def doolu 12 personnes noonu lañ jëlee woon tamit première de centre ba pare jël première deuxième ba troisième te yaakaar naa mën naa am tamit dina ko confirmer waat tey incha allah ci BFM ñoom ñoo fi njëkk am BFM fii ci Niakhab tamit boole ko muy loolu muy information yoo xam ne moom la ñu doon ñëwoon di ko jàllale ci Lambaye Info TV di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax. parce que li may wax daf maa ñor bëgg mu àgg fépp yokkal ma rajo bi ñëpp dégg li may wax. danañ leen bett boos ma jël micro di wax ci kanamu mbooloo mii ndax mii néew leen ma ko te mënu ma koy tam mais tey danaa ko jéem sabab bi mooy école bi ñaata marxala la am école bii ñu nekk muy Niakhab ñaata marxala la am ban ak ban la ibtidaaiya mooy lan mooy tàmbaliment bi mooy ñu doon def primaire i'dadi mooy lan mooy waa secondaire bi ñooñu ñaata élève lañu li ngeen di wax dégguma ko de dégguma li ngeen di wax 12 mooy fukk ak ñaar kon nañ wax jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada mu mel ni ma ne nañ ma baal tuuti mu mel ni ci ndimbalul sama boroom ak mbaaxam gi ak personnel pédagogique bi ñu yor personnel bi nga xam ne moom mooy équipe pédagogique bi seq njàng mi nga xam ne la ma waxoon ca réunion yi jàlloon du ma leen weccee du ma ko def na leer du ma ko weccee ñoom laay téye ba mooy gis lu ma xam
fukk ak ñaar yëpp jàll nañ. fukk ak ñaar yëpp jàll nañ. jërëjëf waay jërëjëf ndeysaan loolu am na solo ndeysaan. loolu nag am na fanaan asayul daal jidda loolu mooy lan. dafa naa ko mooy jurumul daal ji bi moom mooy al dufa al ula بالنسبة لهذه السنة mooy ñi nga xam ne ñoom la école bi njëkk a génne ñu am sahaada ak i'daad yi nañu amee sahaada boobu du ma ko wax nañu amee sahaada du ma ko wax waaye ku sa ñu say élève te balaa jeex dinañ ko xam سقف اللولا سقف إبراهيم وموسى